أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daaray xam sa diine ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di yeesal suñu cofeet ci sëñ Muntaxa di sant suñu ñaari waajur di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci daara xam sa diine di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte loolu di àndaat ak yéen ci seen jotaay bi di njàngum xasida tey ñu fas yéene ci ànd ak sëñ Xaadim Diouf waxtaanee xasida gi di xuqal bukaaw di ñaan suñu borom mu may ñu xel mu dal ba ñu mën a àggale ak suñu sago waaye lépp luñ ci waxtaan tamit mu nekk njëriñ ci ñu ñuy teewlu kon sëñ Xaadim ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal ak jàmm ci daara ji bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لقل لساني واحللا منه عقد واجعله ذاكرا وساكرا أبدا وسكل بي وافتحا ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا barke Borom Tuuba mbokki daaray xam sa diine maa ngi leen di nuyu di leen nemmeeku bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di leen jox seen wàccuwaay di ziare mboolem waa daara ji ñëpp rek soxna Jolle ñoo ngi lay nuyu di la fay ab nuyoo di ñaan sunu borom boole defal na sutura ak tawféex ni ki ni nga ko waxee nu fa seeni ànd ak bokk yi kon ci jéemantu ngir tekki xasida gii di xuqal bukaaw noo ngi nuyu ñëpp te di leen jaajëfal. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Xaadim ñoo ngi lay delloo ziar bu baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow ko defee ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi sëñ Xaadim lan moo tax a jóg xasida gii di xuqal bukaaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ok soxna Jolle noo ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo bi xasida gii di xuqal bukaaw bokk na ci li ko tax a jóg mooy gaañu baax ñi nga xam ne yàlla daa defoon ñu nekk fi waaye nag ñu génn àdduna maanaam sunu borom daf leen a faat ndellowaat seeni ruu fa moom sunu borom subhanahu wa taala ñooñee nag ñoom la sëñ bi defal ab marsiya maanaam di leen fàttaliku ak di dagg seen jikko yu baax ya ngir ñu mën a roy ci ñoom loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax a jóg xasida gii di xuqal bukaaw. waaw sëñ Xaadim macha allah leeral yi am na solo lool ci xasida googu di xuqal bukaaw yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu am nañ si lu leen leer bu baax a baax waa sëñ Xaadim si jan jamono la sëriñ bi taalif xasida gi. ok soxna Jolle jërëjëf laaj boobu it am na solo ñoo ngi ziyaare bokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun al ustaas sëriñ Daawuda Ndaw ak jëwriñ sëñ Ibrahima ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu te binduñu waa jamono ji sëñ bi taalif xasida gi ci jamono jim nekkee Tuuba la xam naa buñ doon jàpp am at du sori 1900 wala boog 1888 jàpp 89 ba 90 diggante boobu daal xam naa bu ko doonu dit du fa sori am na genn kilifa gu ñuy wax alxaadi ma jaxate kala nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne jàngal nañu sëriñ bi ay téere amit ñoo wax ne sax jàngalut sëriñ bi waaye sëriñ bi daa baaxoo woon di bind ay way ci wàllu aroodu bu demoon yóbbu ko way yooyu ngir mu di ko ko beqil maanaam di ko ko koriseel ñenn ñi nee na loolu la seqoon ak sëñ bi am ñu ne it jàngal na ko yaakaar naa yéen a ngi dégg sëriñ Mbay Jaxate di woykata wolof boobu moom sëñ Xaadima Jaxate kàlla mi mooy baayam ak ku ñuy wax sëñ Mor Saasum Jaxate ñooñu ay doomam lañu moom moomu moo bindoon baytu njëkk wi ci xasida gi muy xuqal bukaaw ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati bayit bi moom alxaadima jaxate kala mi moo ko bindoon dal di yónni ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Jaane ngir mu yóbbal ko sëñ bi boobu sëñ bee ngi Tuuba loolu rek la bind dal di koy yónnee bi sëñ bi gisee mbind moomu nag ci lay doog a bind bayit yi nga xam ne moo ci topp kon ci jamono jooju la ko bind bi mu nekkee Tuuba du sori daal 1888 89 jàpp 90.